yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. ba tey nag yéen a ngi safoo seen bi nag di Liberté TV dal leen nag jàmm nag ci xibaar li gën a gula fës nag ci xibaar ginnaaw nag moom mi di Ousmane Sonko ba mu daal di defee ab grève de la faim lu toll ak ci nag ay fan moomee nag loolu daal ko indil ab jaxe-jaxe ci wàllu wérgu yaramam ñu rawale ko nag foofee ca hôpital am sax ñu naan nag moom mi di njiital Pastef lii nag mujj naa daal di ndekki wala nag def nañ ko li nga xam ne moom mooy petit déjeuner ginnaaw ba mu àggee ca hôpital boobule. mais lu ci mën a xew daal moom mi di njiital Pastef lii feebar na feebar bu jéggi dayoo ndaxte nag da doon def li nga xam ne nag mooy ab grève de la faim ba tax nag mu indi ab yëngu-yëngu ci wàllu wérgu yaramam ba tax nag moom mi di Ousmane Sonko ñaa ngi naan nag ba xam bu wéree ba xam bu jógee hôpital boobu day delluwaat foofee sa kaso ba wala nag day delluwaat foofee nga xam te ne nag moom mooy cité kër góor gi di këram ndaxte nag loolooy doon nekkul loo xam te ne nag day woy ni moom di njiital Pastef li santol ni feebar na feebar bu metti ci wàllu wérgu yaramam loolu nag mu indi ab jiixi jaxa nag tax ñuy monter ay photo yoo xam te ne nag jéggi na dayoo lool ndax nag ka ca nekk ca photo boobu daa di malade ba daa di feebar bu baax a baax mais nag kooku du Ousmane Sonko